খাওয়াবা, ইবরা খানা দিয়ে লাইও খাল আর ইউ চিজন না মানি গিস না ইয়েন টাইমে ও হাই ইয়েন নাক জট না নি যায় পাস কি ইয়েন দিবল দু দার ইয়ো সি রিও মি ফি ইয়েন জেল কো আকি মো কো ইয়েন ইন নেন ইয়েন মাগি ইয়েন ওয়া সেন ওয়া দোহাল সেন দোহালিন এমালি কো সি সেন বি তে বালাম দো ইয়ো ইয়ো মম ইয়ো ইয়া ফি দা হাতি মাইক ইয়া ডোন টি মাইক বি দি টোপানান ngir yalla andam ndaw rew mi ñew leen ngir yalla legi ndimbal ñew ngeen emalé ko seen biir bo lew leen ñu ci lool lutax ngeen def lool ak wéru koor bu nekk ni ibra fi nga daane le fo ngoro na mu ndeké laccé bo xamu da nga wara laccé té li nga laccé ni mom nga waron ni ñëk laacc bala ngay wax li nga wax dekk bi ñun nekkuñ fu lu baax alpha mi fi indi 30 gram gog ñun indi ko fi ngir wa dekk bi kon nak ñun li wa dekk bi bëgg ci lañuy dox li ma bëgg nga nam nga xam ko moy imam dafa daf gu ton ñu def suñu meeting ba paré indi dara ci dëkk bi mu bëggoko akimo imam def lool da ngeen di tay imam dina leen wo waxtaan ak yeen comme ñu woyé ñu tok waxtaan ak ñoo wa depuis kene ngeen def meeting bi yeen meeting bi juroomi fan rek la amu juroomi fan ba légui waxu leen dara ba si suma xarit gi la ko déggé suma xarit bi la ka seen sanga mu mako wax mu min ne mom su ko waxuto ñeen do leen ko wax da ngeen ko émalé seen bi ni jaay yeen ay rafetu té yeen ay mak ñeen ibla mo bëgg nga baña bok ci ndaw ño xamanteni dañuy ñaaw ndjop ñaaw ndjop baaxu gën rafet ndjop li du ñaaw ndjop ñun suñu waxuté dara du soti ni ngeen fi nara doxalé té yeen mag yi so leen ko jappé ni dika bi du dem kanam légui man nak yow xam nga matédu mag buy dëgër bop man mala gëna dëgër bop waxalé na ak suma boy ñun ñepp ñun yuuti mobilise né koor gi suy jé dinañ mitil té dinañ xol dinañ soppi doxalé ni jaay ibra tayal ko bes niki tay nak dina ko dinañ soppi doxal ibra setan nak lay jey de ibra tayal nama ruh yagana ñoo tok di muñ man mi señ jay ni ma tay non la bu nga tay ko ibra tayal tay nga dal ibra dalal yow sa tay bi xam nga lu ko la sen interest bop yow ak ñu dar imam bi yeb yeen ñep yeena ci em sen interest bop rek wara sen tay bi tere tere mu tek bayil mu gis dinañ gis ba xam ni jay dinañ gis lu ci karam rawuli bot yalla ñun ñep la fi nekkal baxna baxna sa majal bi kenn xamul lo ko ah dama ci xass di way do sa japp bi sa amul jëri man de xalé jaaxal nañu tim sa kelifa diko xass ba xanti ko so waxé ñu ne koor gel koor ke du andam mer koor da ngay andat ay simail sa gima ngi ngay reey di contant ñep gis ci ci yow bëneur amu jullu tax assalamu alaykum wa alaykum assalam tuñu Cordan, le Cordan. Fama ndoukel, suma mon. Cordan, ba kayra. Ay rom famo. Ak eta wati. Hein? Cordan. Tanate. Madame Olle dou. Alhamdoulillah. Cordan. Tanawtante. Bari ya imam. Mhm. Imam ayen te tekali ki aful. Ayen dal ye tekali ki aful. Mhm. Kabine alfanata. Ha. Nga ci bari kendo be moy se wotan contente. Mhm. Bara ñu na ko gelinal de. Mhm. Ak ñu na da fonni kel. Anuy al yalo fonni kel te lan soma alfan. Toña. Anu te lan sa te ko kulot. Bak. Nem ko ray ko karité di mo wala ba da dou la to de. Mhm. Olam toynat filije alhamdulillah sallaw nga ala tendu la poto ba alhamdulillah wala tuna ikam mol yamar ko mo kana jiklate muk la taqnatu min rahmatillah sahih allah yaghfir dhunuba allahu akbar ni ne gira ko denya imam wala na bi may nga ala saro sanan jaram ni yo ko yado fu kantum bi masalikum wadu wani bare re semol ka sokon sungar ba kon imam ala be simala mo kana la mo fay wallahi wallahi mo kana jiklate la mo la adu master la la nemo watu watu bekir allahu akbar alama non la ka fi salto bania jibe ala tentu mi ajibe kunu min bekir anen bi min kon alhamdulillah mo se ala tentu wallahi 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 hani filije fo ni ajibe se contane ko ngoy say majid kabir ni la mus keba benta nyara boro e musol soto kuma fonya jang ay nco baake ay contane ay futufa mun kam mol kam min munu ne ko la fany jabole yamat ya jen la la fanya ton ko mako el al kawla wallahi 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 yanni ba kumo fala ko manay na benta kumo min nyanta kala fay afanya wala ka mari mako wa wodoro non de aka nyaton ka ya samba nya fana ka sonandi hako adu woyen contane bake sa sa wote la wala adu be e de kam min fam fo nyete wala ben kon ya je ala en be la hakilol bendi ak kilen mira kilen ka yo en de fana mbolo ko to ko ngaje ko ngana fon nin kel ngam metum ko man ni yalan ko ke be bendi ha ka tandi la ko fa abraham kana nyina la de hani hani ya ko mandi moro ko kum fana e bugol tuje yo nga fam la fondinkel wallahi fondinkel wala mun to nyati ba ka
sama fana be jikiri ton la ja nim tolti ja nim fon ninkel le be dam ma ni gol wol fo ko ni tammi tam mañi nga e ka defa jeli fen tanga am da lay sa te dum malla fe ngam fan joko wala to nya fon ninkel lo sa te ko kulod hanne man ken dalay sa te wala fon ban ko jiko ni hanne islam ngami da fon ninkel lo wallahi ya fon nyata nyami mbake la wala nyami nim fon ninkel nim benta wallahi be ni tandi le na je ko ko be sa te kon fonninkel wol ma nyanna tarako mo wol nyanta katra yakalla ko dal alfal kay don kay katra ko ma do alhamdulillah duwa ke kolto fonninkel ngi tambinde ko sallahu sallahu ni mam bitan ni mola buka samal buka samal lon ku kilimide nyanta ko kumande baka ha daje haramadin be wato wat an nga duwal siende astaghfirullah siende subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illa allah allahu akbar wallahi nyanta ko kel wato be wallahi wallahi yaje wato don ni moy tasaba je bo asa fuk karwo malay len tasaba malay wato wati ala to nanyanta tala nanyanta nal wallahi bari mastala nemo min ken to len tolte o jono la jono to kan sunkaro ba ko muk wallahi tilta naba laba alay ku ke hadama de ngol je miyalan ko nemo wata mota dal la fono la wallahi walen niya jibe suta kiling abato e fisiya karawil kiling allahu akbar nimu ne molti miyalan ko wallahi alay ke kila man to da malle sallallahu alaihi wasallam ko annabi mo suta da miyalan ko a kiliyata wala annabi la musa wallahi wallahi ba alaka ko ngani nemo ngake kila man tolle ito la tam itamu minti wota atamu minda wota alay ku balake nyet wallahi ala lafta ala muhammad manto bedu arja foni mim malafi kadun wallahi wallahi bari arja na mum beta wallahi wallahi momo man pare kadun je wal bu kadun je wallahi wota al ngakata man dulu koto na salwatul bambandi na kata nganna batul kala sandi bidim fangol to fonna dimbal ni wultan kenna dimbal kuni suta na fi lola ta judol kana kumas wallahi ni bita yedi non kumandi bari bita ko edam ma eta ko golon eta ye ko motu je ni fara sinin sama yomal kiyama be nyin kala a be nyin kala bari la ko el e ko mo nyanta ko kanta bake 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 wala mo ite kandela dimbal man kan sai man kan hani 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 ba me ro soro fo ni ne kamim fo ni inna anzalna on ko ni sugar ko la sam a be ta imam bu ganyina de moro yaaje niyaaje mbuke mbuke tuje mbuke tukoma wolam dunya mu ñu hakki inshallah baraka wolam inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khairun min alf sahr tanzalul malaika suta kilin abado wara kalwil kilin moro nemo man tammi imam bi dalla wala jamu tan meda min min jobe mbul suwa buta wallahi dimbal be content inshallah yow te la ko ba kale keful fo ni kel karo inshallah ya fo ñami mbakal allah inshallah abaraka ba allah alhamdulillah